di wër di ket quoi pour fatt ay turu mais barki yonent bi ket bi doxul. na defet bi gën teg yàlla li ma lay caaxaan. daa mel ni ñu doon jox ñu ko exporteur. non xam nga tamit souvent tamit nit ñi mënu am naka ñaari yoon gars yi mënuñ dem si dimanche bi affaire yi demee noonu. ngay xëy dem seen place naan nii da ngay mel sax ku leen di ñaawal barki leeru alxuraan li ma la fi caaxaan sama digganteeg yàlla li ma la fi caaxaan. lënd bi. sama gars yi ma àndal ma ne ko barki yonent bi dafa wàll gay bi boobu. barki billaahi wallaahi wa taala jàpp na àdduna lënd boobu sama digganteeg yàlla bu ngeen jëloo seen micro bi quoi def micro territoire biir Dakar quoi. di ngeen xamante ne dëkk bi am na crise quoi si lundi boobu noonu. kon de kii yow warul daanu kon. sans caaxaan barki yow non sëriñ dama ko dund quoi damaa du woon dikkati man wuti mais lundi bi. dëgg sa diggante kenn nag yàgg na. waaw sëriñ dimbali ma nga am fii la xari jaar lundi bi damaa xëyoon dem Dakar profité naa damay fatt turu waaye. la lundi boobu sëriñ métti woon na trop si man. macha allah ñuy jàkkaarloo. léegi nag lan nga fay wax parce que dafa war ñëwaat. non loolu kay bi ñu la fanaan day ñëwaat.